wa data gidan ami mum wa gale kota film la le leona zen se ba tok e kata ga fada haima mi ka hokina kina wara lan tenefe gita kina yi kota laga la mazer parti kete faka chom zusu asbay in chom e to numba ge mbas chom ngudik e parce que da manaje wiina anuna e anda atigi adet comme nous detu ma hande le amerti ma garat kami e meitam lengita ma refaten affaire problème ken war way fa na ga duma trop e parce que tam odet imagine waro fu dig njom bo film la après moy fane refé men après arf kay ka ané compliqué kay torto to de lero me njom ha me ke o wasin me gertanu ñak moy bo film la aduma dum quoi o food me matonga to ande ten na mo itaf ina way tan o way tan o fulin quoi ten na go to warala embi ka ko limba ga ida parfois manque de moyens da ko ko yon fokin passa ni aduma dum dedde waga fele war dar wala aduma dum aduma dum mira ma film ando dal ten waago nyaajir gat wala o ngaay moto of gas c'est vrai wala ingar koy kam ando secteur ref ni nga rivalité ki ando ne wax degal kam ñom ne meke comme chomke asuta le maye xaye inga injom nun hena lel champion arara inga addadi mais nun fo arara inga injom nun xaye le grand champion de passage estiman ndax itam imbi fa te emission acci katelen mayu et sefa arara injomar fa alune presque yekini bombardier win la gonla waaw digante nu mbanu nda wax ñu dafa ndabir wala adoxun wala adoxun wala subida ma sop et xabisu do encore digante inga ay sefa soko nageno et ne ilaytuna arara itama gene sokon win mayu am bi question ni kaga quoi digante nun ñom na nga duma na jiga tension supporter ke xabisu def digante nu ajiga jeg toga nu nga taw wala buna ma sa non anda rek ñom dem saxtu nen mais vraiment mi mom wax deug fa ne yalla cette heure pire que na ma fam na tundu le vek fop djigi ha anou ne djiga am fo problème c'est que ndiom nagaru ka na milier te jar kuga ona ken naguno wara la rek mais djigi mo fo leng a problème waaw mi mom vraiment kaga mom da wa hayram bir na djektu mo problème bo carrément non wax deug fa ne yalla ndiom fnu soko ni bëggu num tohit sefa ye gara xatuna ba mbugar ta sokon leru dam o parce que taxuna jigal len sefa ci e ñomne arara matin ñoyta sefa arok to sefa jaf lang nu mafre e ñomne comme a jiga onan fu jaxal tokum nan fu jaxal tokum fañu ga fañu ñak wala reer a leer ama leeré xaye a jaf rek anone o jogo fa def nama satuna ga te ko tikane parce que ñomna ga wax deug yalla fournira trop to say nu ñugna rek batu bis pisans wa ñomna ga burda na ne fu jaxale o he mana mo yinan fu jaxal ini ki wo gar anam na mana de santang bazen seba santang ba no santang bardu maga ingitu imbi semen sokon kita sokon ni santang ba mo yusum santang ba sokon kurban jege to santang ba kurban ma rajik ya war ami awa me yo kaytam comme anda rek e me koy santang ba mo yusum c'est que tane combane jigna sokon koy jigiran santang ba mais koy wax deug santang ba mom te mouy nane fa fidel parce que santang ba arbitre ngara 4 fois ka anembe arrivé ay peut-être fou duro santang ba mais arbitre ngara 4 fois ka anembe arrivé a combane di intention anda mais jam muy lol bo fa ni gi ñomo rek hi ñomo rek asokon dara yu ñom rek ahin ñom rek do ñom sam e teref ka arna ye e supporter ga so la an parce que ke signal ni tefe sefa fo anga a jox arara fo anga a jox sefa dengat final avant de mafel d'abord ñom ni da ngam to mafran rek kino kino wagi carte partage mais de nga yu koy sefa nané mafel an e af kadal vraiment a digal sartina am bon supporter ke encouragement wala bok ñom ne santamba a jige carte latin akom kaga tokte say wa tan def ke lang rek tige fop mi na halade sonna bu peut-être santang ba to di kander ka dana fe mi mom mi nemo edouard in bisil pelegna mi mom pelegna non nemo edouard bisil mais comme nous djumna aussi bo bisil pelegna hanu bouk pelegna ke pak to ma ke pak ka gare gare do mais mom vraiment mi jigen jin birna sikana en e mais koy o bisil ngam ka anderu may tammi dam bisil ngam ka anderu na ka gare gare mais refe dara mais après djumne yalla ne fo alu bo parer les salles est-ce que nous ngaté wala bokamou la woné et après namu ñew ta comme ndax jiga am encore
kami ñom imbi na non kete lo gina buba buba kami ñom na ne tan na kami ñom ne fa net ta tafit xaye ñom na fa nga neke est ce aussi la tier comme ça sa fonte la wala la ci est ce jiga na anone non na ga digante to tigé tam ten na ci amoten o ci noten rek ndax xarf nga men refi romen jekker waaw ana question ko fa dal moto dal war arohu so awle parce que tan la interview na nam ale afafa nga am sen seba simnayi jaki e voilà anda kanga fop ke lalu ke da buna fop anda hanne doomu adama onaga le aussi nagi sorale ya anda falle ale farfka ande nga da nga bolé rek aga jigati ke de leya mi jigim fo leng bir leng na ne wo refa so kon jek fo affaire problème non non ingeta nga aussi na nga am jabon aussi na ngira mi tam ingeta nga ma ane mi wa nga aussi min simnam mais et puis baga asefa de nyaja bu ko jiser non juste sefa nga mo bu nga mo tassane wala o yak gones kam sale to su baritena est-ce que metes boma keti lay naaga jige comme ça est-ce que jige metes boma simnam voilà action nga ngarti da metes ba hama mi edo hona place ale ino je comprendra te garit mi tam ye fali du ma lam salam alaykum garmof non parce que tamit ala il est indigil sefa wa il est indigil ha pirge balagne sax anjeg nga signature param doy da ñom parce que anjeg haay sa doy da am ba di da nga nek fi ay won wala ñoko simin kaga na ka espoir rek mais fadida am lay salam alaykum fata jab jareti jamana hamten comme en subah ma so brep simniram parce que mi afafa mi simin kiram mi après mi dama ma dama itam jige tans ko muta jige tans gara nga simnam ku go won adna itam fa heureum fa tansum hanne ita afafa ngam juste simniram kaki ndame hege afafa on fa simniram parce que wala ino inde fe estat ino entrement ko estat na estat fa leng fane dino den def ne ino inde def ne pourtant yokete na fali dey simin ke lengarta internet pourtant mi erru fali du ma yaga den ipso en sovali def ma han yodo bay simin tu continue mais dama ni num kaga parce que dama mo dama xeyna estana ga jige temps est aucune erreur fait mom sa yunu ngetna awara ngoro simin ni na hen an non yoke il faut o bugo baro bugo tasan gonnoti na tax apare ole ki ga olo for anu molay sa war inu molay asere non anim mais pour leran ga rek refe ki no hetam mu so bon na rek waran woro simin e mais mi mom mi afa nga agar nga me ki hanne simniram jige problème le ki gim pourtant agaram bines afaf mege est ce que asimna to mi wax deug fa ne yalla ki min den to simni parce que journée ndiom inne parce que djega ané fa nga lé fat ilé rek journée ndiom inne gigi me def na mege agara so bu ni mof ma wala mbinne te gara fa faro andé est ce que andé sa mege rem bi in te gara fa faro ko suto abis gigi wa baato rek to djega wa resop ne ma wala mbinne simne ken da wono kino e ba jugé iné comme parce que kino wa ganya ko djek temps off awaga cho kete yiti an rek ka yiti anun e kon ba jugé iné afa afa am simnira metti ngi ndama nin en mi mom dama ninum en comme nu fa fa nu ma djek temps on warno simina han simin mais djek ngay temps om koy après nam fika ah voilà c'est gargar mais revi en teni tam fa comprendre gar fi en revi la kas parce que mi yebisuma ñom na ngan mo fa am lay léame ino fop ino mbogu arfané hanne agar angé ñom né felké ngar angé ñom né felké léanu mo dé tanga ñom né menace sango mar tv mélé une maga vidéo mfa fa ngar nga ñom né hanne to garé ñaajé kon imbara maro ndambal ka nga réfé dara mi tenit bara jugé ta am naga mi nanim na mi fop fop o lé nga té ci fa si ñay rek mi fop jëktum jam tout mi fop jëktum jam wé tout ma rek gëdd fa né waroma ciot ci do ngi ten beta doy mais lëng ref problème bugi mo manké ahmad respect c'est ça to waaw to vraiment ten itam né mo buga xous na fa léum parce que ten fi hom personnellement ané o lé lér kaga mo buga am té lér tamit e ten ané alé rek e ten mo inna la yam fat pirke moy toxim parce que lég média wala bogo layt ma andone kam mo fa tigeret to foka fogi sax lay no andéré solo fa barké alcorane no so ko indef dé sa yuté lé na fa léum fa dit to et puis andé sax né wété léta o hénalé mais sa yuté lé na fa léum fa dit to et puis mi ino mi mom mi personnellement mi djégi mo daawum sax mi ga xata nga ñom na anda ken li jenté a halis wala gas
ngata nga hay sana ndiom na li janta wala nakke mais djigim temps pour na doomu adama falen non djigim temps fanaga djoko ndial stéphane leral fe anone ndé sa defa na tango fa anone wax deug yalla itam te def xaye ingar na walu écrit sefa est-ce que une année dama mbulum musaret wala bok jangta maga encore y mafel aussi hugo ona wara soxla contact est-ce que sefa nun dik musse fe retona mais ki dum biya contact wala entraînement of mec fitan wala bok djega jamono fa no haji katil lajna comme nena arobazine wala bok lekuleen wen djegna puissance ndik entraînement wala entraînement encore maga namo gino taten piska entraînement physique djega mais contact itam mais ke mom musse bo xane fa nek aso panga temps est sokon garam bambugar so goy def tene retanga e contact kay mi foden kaka jige frontiere mais aji kata mi sokon to magar fum maga danaka maga njalla kon andaye xey wagiru hata sokon chaque jour contact yi da bambugar adom kay mais koy e ru hatu mabu sokon garid me so de contact contact kami ke bise ga ambulum koy mi fari ngon defo sokon inna yona inna internet heure contact fa denga arobas grand ina def waskira mleka jigena e mais simnan simna denoin tout lekin dadin tout parce que il mo fa mo expliquer in tele a mais vraiment kala te def ke mo jamnuna parce que ingara maga li nga ref parce que tin arobas hatay mbulum agarit bo mena mi farin go asobi de ni contact parce que arobas waga di yete no maga ref mais kon arobas na hata hande mbulum agarida bo sokon ndax sago esfarin go som i contact kon inoy mbaramba ko ngata sokon ndita ambulum contact ga maga i kaga rek bisidu kaga apre to aname ringo hanne ke sola uma waga hamu chodo ten meref ke lol mit ke sola uma ke sola na wan mu chodo ten meref ke lol kon il faut injaha so rajik il faut indita yoke dindam ta inoy tam indam ta len kaga somo eh am inga ay ko mitref na e we fiya a chaf fiya poalour e roke tay den xay e inga amen encore est-ce que ke mafina poalour fonam ga tu poalou ke jaxasirotona par rapport physiquement par rapport encore na dole fe encore est-ce que fa kanoy khalatay wax deug yalla nu mara mbago prouver devant les poalour la man pèse 120 kg 100 ngam kilo to inga wax non maximum poanoun 100 ngam africain inga dal vraiment djemu fe ndax bok dole refena djemu rek wa dole mom refena djemu to mi mom mi personnellement mi liana ma lay goya mi mom tout temps mi dama mi ou terefna rek mi wagiramo wayramo hub dole normal mom mi gima mi gaga to epi arobas poalurna hub waguna hub dole ci fadak jegemege poalurna waguna ñom jegeme to tout temps imbere kanda ay contact ay chaque jour et nous contact ko commencé ay contact ay bo ngar kaga tawun bo mi jar kaga mom diidinum wa vraiment diidinum parce que jallami to ko normal te jallato bes beta doy vraiment kon didim poalour bo wow inga ay encore wi ne lamta ini metef na ñom batu poalour ñegi ran ñegate poalour arobasare du arobas presque fiater poalour xaye anen yakare nonu to inga ay wax deg lele de la minimiser est-ce que we ndef na men nu ngi yakare poalour puisque inga ak gelden inga ak ken ken taxway den dal i yakare da mbaga mu bir fi poalour ken wo kaga question fa ga xaye na mbago répondre ma wow au côté la ga répondre ten ten ndik parce que wi ne aussi hala den kan leya fakki anne tena yakaru me hanne fokke dega e me hanne imagine e poalour fana anonaye ahe meke justu asfene isigne tesikin arif arif poalour jege me ino in develop ay to inwe entraîneur heena yokwe ko poalour yokwe motoway gede jengna peut-être ten injega ayro mais mi mom gima ma gime mi jamana ga jega wodo jeng entraînement fay respecte in continuer vraiment mu poalour geno na waram waaw geno ala dudusa bien sûr ga poalour dousa la ila ni dousa non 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 ibou ndjay ga am wa ne ne gen len rek dousa ne ibou ndjay même ngoupa nga mu ndjol may su ba nga len ngoupa ha mu ndjol may kon dik ha ci den ga ha ci den yi cer mbayu ke fe ke harti na len no ka wol la met kan harti den ga voilà mais fi bin encore o gade leg jema kanu rek na bin tanati ajega yi mais bo fa ndik dou sani fa yi pour fa na jallili entraînement fa na jallili far ah la kaje technique wala motuway ke yi motuway ga koy in weten heena roga motana ngan waga imbangu pa den sa yi bien sûr imbangu pa den pa ska inga anga e actuellement nous fi na yenn poalé rok poalou kaga rek
wéro ga quoi parce que inga angay wax digela dole na lal tel maga franchement dole dal inga tay wax digela dina ba tass pa bu ngana ma fay len ah wala ko da faga pa bu ngana ma fay len ma foga den ah kon ma faté den ba bu ngana len nak de ma faté den ma faté den suma ma faté den ko liam ma foga den ah ambe ma fra kam den ordinateur goye goye ngufun cerre mais ordinateur pro pro damine liquide est normal ta jafene jafene tigi refe en cer mayo to ino roga fiya sa hola ga mom ino cer roga ci en sa ñu mom actuellement ne ga fa du mané bugim yenn sax pota yi wax deug fa ne yalla